nga xam ne màggal googu góor gi daan na ci taalif ay xasida am na ci boo xam ne tudde na ko taaba safaru araaj nga xam ne noonu la ko tënke ci téere gi yépp muy loo xam ne nag moom ak mbindam daf lay tënkal dara rek def ci ak way xaraf bu ne mu jël ko def ko ak bayit boobu ngay dégg mu ne tayyaba umrillahu zu tibaaqi musqaada li minhu bunniya subaaqi ahmaduhu salla alayhi llahu amada durri wa jaza alaawu nga xam ne noonu la koy toppe taa bi mu def ci ak bayit alif bi mu def ci ak bayit baabun bi mu def ci ak bayit nga xam ne noonu la koy toppee ba téere ka jeex muy mbind koo xam ne nag miin nañ ko ci mbindam ci wàllu woogu day jël benn ay alquran sax tënk ko ak xasida waaye nag loolu du la jaaxal la lay jaaxal mooy góor gi moom nu ma tuddee moom mbiram nu googu xam nga tayyaba umrillahu waaw tayyaba umri allahu pour nga dégg ko zu tibaqi waaye musqaadali minhu munniya subaqi musqaadali minhu munniya subaqi nga xam ne ku déggut du dégg ku déggut góor gi du dégg safar googu góor gi mu ngi daay déeyanteeg boroomam di ko wax ni yàlla sunu boroom te baatu allah baat gu diis la bi nga waxee laa ilaha illa allah illa allah laa ilaha illa allah illa allah muy loo xam ne lu yéeme la muy allahu googu baat boobu nag la góor gi utiliser ne kooku teeyal na sama dund waaye dund googu faw nga seetaat ko du jara seetaat la ndaxte dund googu góor gi di wax ndax dundam fii la ala dund bii nga xam ne c'est invisible ci ñun te alors que mu ngi dund ndaxte ñi nga xam ne wala yaxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun inda rabbihim loolu mooy tontu gi dund googu ndax dundam gii mu doon dund fii lay góor gi doon wax wala dund googu dund gu fàddu ci ñun ndax googu la wax moo jara seetaat moo jara ndaxte te lu lay gën a yóbbu ci wàllu sens googu nga xalaate googu mooy zut tibaax bu mu wax yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan yooyu tegaloo noonu asamaan yee tegaloo zut tibaax musqaadali minhu munniya subaq yàlla mi nga xam ne moo ma def ci moom ay xéewal yépp jublu ci man yépp laa wax musqaadali minhum munniya subaq xéewalu ñey jiitu woon yàlla def na wommat na ko ci man xéewal ya nekkoon ci ñooñu ñoo nga ci man ahmaduhu soo déggee rek lu mu waxee fee da lay jàngal ni kon il faut mu sant
ndax yàlla lu mu ko defal moo tax ahmadu salla alayhi llahu ahmadu bokkut ahmadu salla alayhi llahu waaye ahmadu durri bokkut ahmadu laa wax bokkut ahmadu bokkut ahmadu durri wal jazaa alaahu su ko defee nag loolu noonu nga koy déggee ci ne moom mu nga sant ndax lim ko defal ngir lan teeyal na ak dund googu nag lu jara seetaat la ndax zutti baaqi la wax waxul borom suuf ya de borom asamaan ya yay tegaloo yay nekk juróom-ñaar cig lim maanaam limu àdduna te Sëñ Sàmbay daal na ko dégg muy wax ni juróom-ñaar yooyu dañ cee jublu bari waayam kenn xamul ñaata la waaye nag xalaqa sab'a samaawaati tibaaqan tabaaraka allazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al-mawta wa xayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa azizu gafuur allazi xalaqa sab'a samaawaati tibaaqan ñu toftaloo ñu toftaloo su ko defee nag kon ahmada durri wal jaza alaahu kon bokkut bii daf koo dindil ay lor yépp mu dañalal ko waaye nag wal jaza alaahu fay gum ko war a fay mu kawel ko ca kaw kon baana li kulli ma min man lahu saada inni nabi lii qaada xaraqal aada anna nabi lii qaada xaraqal aada nee na leer na ci képp koo xam ne li ñuy wax texe am nga ko ñe leer na ci kooku nit dara dana ko lëndëm fekk fu mu war a dem a tax waaye ñi nga xam ne yàlla sunu boroom namm na ci ñoom ak texe leer na ci ñoom góor gi foofu la dimension boobu xawma ko waaye nuñ ko déggee lañ leen di waxe ci ne maanaam moom nee na ka nga xam ne yàlla sunu boroom namm na ci yow texe leer na ci yow ni naka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de li qaada arqa aada xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy joxe xam nga maanaam yàlla suñu borom suy wax ni sant leen ma sant leen ma te sant yonente bi bu ngeen santatut ñu bàyyi duñ leen joxe bi mu mel ni yàlla day joxe yonente bi di joxe waaye soo loolu il faut dégg-dégg lay laaj loolu day bëgg a wax ni yàlla sunu boroom ku bëgg a am rek wala ku yàlla nar a jox ak yiw rek ci yonente bi la koy jaarale wala ci moom ko koy amee ndaxte moo taxoon mag ñi message boobu dañ koo teel a décortiquer yi nekk ci moom ku nekk di ko liggéeyal bu am li nga am te lépp xam nga illa yaqadallahu ma lam yakuni wala dalla alayya allahu ala muhammadi wa qaada li muhammadi li samadi xam ne maanaam comme yàlla sunu boroom moo ko tegtal yonent bi bi mu ko tegtal yonent sallallahu alayhi wa sallam mu dem ci moom encore mu taxaw mu jàpp ca loxoom tegtal ko yàlla sunu boroom nooy dégg loolu mooy ni yàlla ngay wër waaye dafa am jaaruwaay dafa am ci ki ngay jaar ko jege muy sallallahu alayhi wa sallam pour mu jox la dara il faut nga liggéeyal kooku mag ñi loolu dañ ko yàgg xam message boobu dafa teel a jàll ci ñoom moo tax ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen kilifa te loolu ñoom bind nañ ko baana li kulli man lahu maqulu
anna wasilati huwa rasul kooku xam nga kon kooku dégagé na ay responsabilité am ni yonente sallallahu alayhi wasallam mooy kilifaam te su ko defee nag doon kilifa googu yonente sallallahu alayhi wasallam di doon kilifaam mooy tax mu koy liggéeyal fu ne pour li ko yàlla war a jox jaarale ko ci kooku ndaxte moo ko gën a jege su ko defee nag moo tax góor gi di ko wax ni yonente boobu nag anna nabi lii qaada xar qaada li ñuy wax xottik baax xam nga maanaam noonu la ko wolof di moom wolof dëgg mooy loolu maanaam xar baax la ñuy wax ñun waaye xottik baax xottik baax muy li ñuy wax xar baax ci wolof ne yàlla yeneen daanam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul góor gi nee na yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo ko wommat jëmale ko ci moom nee na nag loolu mu wax noonu ñeel na ci képp leer na ci képp koo xam ne ak texe ñeel na la leer na kooku baana li kulli man lahu saada adna nabi li qaada har qaada noonu nga koy déggee góor gi nag moo xam lum ca jublu su ko defee nag mun na alayya binqilaabi binqilaabi dadani mun na alayya binqilaabi dadani akbara ridwanin wa saxix badani yàlla sunu boroom de xéewale na ma xéewal goo xam ne lépp laa la wax yoo xam ne maanaam ay ndëx la ma soreel la ma dàqal soreel na ma ko akbar ridwanin nag wa saxix badani te kooku moo ko xéewale ba léegi gën ngaa màggug la nga xam ne mooy ak ngërëm yàlla sunu boroom moo ko xéewalale wa saxix badani te yàlla sunu boroom moo ma may xam nga lu ñuy wax santé wolof day wax ni santé mbaa jàmm ni jàmm xam nga ku go waxoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ni mbaa jàmm mu ne ko ni jàmm mu ne tekk Sëriñ Tuubaa ne ko jàmm de mooy jaamu yàlla barab buñ koy defee rek jaamu yàlla la waxoon ni barab buñ koy defee jàmm sax ko waaye buñ ko dul def su fa njëkkoon sax jóge fa su ko defee nag loolu la góor gi di wax ni maanaam jàmm jooju santé googu ñuy wax ni yàlla sunu boroom defal na ko te jàmm gi il faut nga bàyyi ci xel xam nga maanaam li ñuy wax ne santé moom laa bëggoon a wax li ñuy wax santé ñun dañuy wax ne diw de am na wér-gi-yaram diw de am na wér-gi-yaram maanaam xam nga góor gi bu mu lay wax ni saxix lana badanan hab lana rusda wa tawfiqa yallaahu saxix lana badanan googu la indil fii wa saxix badani te góor gi firi lool nañu ko ne xam nga santé mooy yaram gu mucc ci sawara moo am santé yaram bu mucc ci sawara mu am santé waaye su fekkee muccagoo ci sawara amagoo santé santé moom loolu la ndaxte daana tawat te du ko tee jaamoo yàlla du ci wàññi 15 da tawat laa wax te du ci wàññi 15 nu mu daan jaamoo yàlla noonu la koy jaamoo boo keroog sax muy tane mu wër te jaamu yàlla dara la ci wàññiwut alors que daan na am ay tolof ci ay waa yaramam waaye tuddewu ko santé wér gi yaram dëgg yaram bu mucc ci sawara moo wër yaram bu mucc ci sawara rek
boobu moo wër waaye yaram bu muccut ci sawara wëragut su ko defee nag wa saxix badani noonu nga kaa déggee kon axrij nag xidaaka sarmadan am man rahmatik am min rahmatik walintaqim man amel baaqa mu ne baaqiya niqmatik muy loo xam ne nag nañ ci taxaw seetlu nañ ci teewoo seetlu xam nga góor gi suy wax yàlla sunu boroom ni génne nga xidaaka sarmadan min rahmatik jël nga sa noon génne leen ci sa yërmande ba faw lu jara seetaat maanaam yàlla sunu boroom jël na ay noonam génne leen ci yërmandeem ba faw kon ñan ñooy noonu yàlla looloo jara seetaat ñan ñooy noonu yàlla sunu boroom ñan la góor gi di wax ni axrij xidaaka sarmadan min rahmatik waaye walintaqim minhum baaqiya niqmatik niqmatik wallaay yàlla sunu boroom de génneel say noon ba faw ci sa yërmande waaye nag mbugalal ci ñoom ñan walintaqim minhum baaqiya niqmatik yow sunu boroom de mbugalal leen ci sa mbugal nang leen mbugal xam nga loolu ñi déggul dañuy foog ne góor gi day ñaan te alors que affirmation la ndaxte yàlla sunu boroom mooy wax ni ñi bokk ci ñoom de du ñu am yërmande loolu lay waxaat loolu la góor gi di waxaat loolu yàlla sunu boroom di wax ni am naa ay noon te samay noon na ngeen xamul ni mooy ñi gëmut ñi ma weddi de samay noon lañ waaye nag ku noonu Jibril sama noon la te yéefar yi ñoo noonu woon Jibril lu ñuy wax ci moom yàlla ne leen nag ku noonu Jibril déclaré nga ma guerre parce que dama lay jàppee noonu man ak Jibril ñëw ñu jàppe la noonu ak mboolem jullit yi ñu jàppe la noonu te ñun ñooy far ci benn camp bi comme Hizbullah ak Hizbu seytaan noonu lay demee